أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi siiwul seen chaîne YouTube bi di Leral Plus TV ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñëw ak yéen tey ci seen émission waxtaanu koor ci juróom-ñetteelu jotaay bi. tey ñuy sant yàlla ci li jot a wéy ci koor gi, di ko ñaan tamit mu dellu ñu kàttanal dolli ñoo yokk ngëm, loolu ñoon yokk ragal yàlla ak mboolem li nga xam ne weeru koor dana koy def ci doomu aadama, ngir ñu dolli di ko sant, ngir tamit mu def ñu mën a mottali koor gi ci jàmm te yàgg koo teewe. di sant suñu internet yëpp, di leen gërëm, di leen sant ci commentaire yi ak partage yi ak aimé yi ak mboolem abonné yëpp ñu ngi leen di sant, macha allah. di wax ne démb waxoon nañ la farataay koor, tey nag dañuy sof ak yow rek ci sunnaay koor waaye farataay njàpp lañ doon waxtaane démb, tey dañuy ñëw ci farataay sunnaay njàpp. sunnaay njàpp juróom-ñett la, dégg nga. bu ci njëkk mooy raxas ñaari loxo ba ci ñaari tikku jare yi, mooy ñaari yax yi nga xam ne moo séparé loxo bi ak fi ngay jàppeek yu mel noonu, yetu bi ak mirfaq bi, dégg nga, mooy yax bi leen tàqale kon. nga raxas ba foofu, te ba nga koy raxas nga yéene ci jaamu yàlla, kooku sunna la. bu fekkee nag da ngay jàpp ci ndab loo xam ne lu ubbeeku la, jàppoo ci sata la, da nga teg benn ndab ni di as di jàpp, kooku balaa ngay dugal sa ñaari loxo ci ndab li danga koy raxas ba pare ñetti yoon. soo dugalee rek na nga commencé daal di gëllaxndiku boobu sunna la tamit, mooy seex ndox mi sa gémmiñ daal di yëngal daal di tuur. ba ca topp mooy saraxndiku, mooy dugal ndox mi sa bakkan, xëcc bu yem. bu fekkee ci ku wóor la, ku wóorul nag dafa war a jotal, waaye bu wooree danga koy xëcc bu yem. xëcc boobu nga koy xëcc li ñuy tuddee al istinshaax, mooy saraxndiku. nga génnee ko nag tamit mooy fiiru, kooku tamit sunna la. bokk na ci sunnay njàpp mooy delloo masaa bopp. jàngoon nañ ne kon masaa bopp ci boppam farata la, dem bi li commencé ci saxawaayu karawu bopp bi ba ca yemukaayu forme bopp bi, kooku farata la. waaye delloo si gi nga jógee foofa ca ndong la méng ndong gi, la nekk ci suuf ndong gi, nga commencé foofu jëm si fi karawu bopp yi commencé saxee, kooku mooy sunna bi. ba topp ci sunna yi kon nee na mooy masaa ñaari nopp nag ci biir ak ci biti. waaw, ci biir ak ci biti. daal di masaawaale tamit bën nopp bi, mooy bën bi nga xam ne moo dugg ci biir nopp bi. nga dugal ci sa baaraam gannaaw ba nga ko tooyal googu mooy beesal ndox mi ba nga masaayee sa bopp ñëw sa loxo mi ngi tooy, waaye nga beesal ko, sunna la ngir masaa ñaari nopp yi. ba ko juróom-ñetteel mooy nga toftale farata njàpp yi, mooy nga njëkk maanaam boo demee ba ci raxas xar kanam nga xam ne fa la farata yi commencé, boo ko defee nga soog cee teg raxas ñaari loxo ba ci ñaari conc yi ànd ak xalil baraamu ñaari loxo yi. ni ko noonu tamit nga teg ci masaa bopp. farata yooyu ni mu tegaloo nga tegalee ko noonu sunna la. farata yi tegaloo nga tegalee ko noonu nee na tam sunna la. bu fekkee nag danga ko bañ a defee noonu te yow xamoo ko wala yëgoo ko sax, su boobaa
toftale ga day yàqu. su boobaa cër ba nga xam ne fa nga commencé investir affaire yi ci cër boobu cër boobu da nga koy baamtu, wala cër ba nga inversé ngay baamtu bu fekkee yàggul, bu fekkee benn cër la. waaye bu fekkee da nga jett lu bëri, maanaam da nga inversé lu bëri, masalan nga njëkkee raxas ñaari loxo ba ci ñaari cocc yi, nga soog a sëlmu, nga soog a raxas xar kanam, soog a raxas ñaari tànk. su boobaa tamit da nga koy baamtu bu fekkee xamoo ko woon. ak ça bu fekkee nag dafa jett te moo ko tey, wala sax ñàkk xam moo tax, kooku sopp nañ mu baamtuwaat njàpp mi. kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy sunnay njàpp. bi ci njëkk kon mooy raxas ñaari loxo ba ci ñaari tikku jare yi. bi ko ñaareel mooy gallaxndiku. bi ko ñetteel mooy saraxndiku. bi ko ñeenteel mooy fiiru, mooy génne ndox mi. saraxndiku mooy dugal ndox mi ci bakkan. nee na bi ko fiiru mooy génne ndox mi ci bakkan. delloo masaa bopp moo ci topp. masaa ñaari nopp. ba ngay masaa ñaari nopp yi fekk beesal nga ndox mi, maanaam defaat nga tooyalaat nga sa loxo nga soog koo masaa. tooyalaat boobu sunna la. tegale farata yi nga xam ne dafa war a tegaloo nga tegale ko ni mu tegaloowee, kooku tamit sunna la. kon ñu jàll rek ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci njàpp. ñu sopp mooy yi nga xam ne boo ko indiwul, boo ko fàttee njàpp mi baax na, waaye nga indi ko nag moo gën. ndax li ñu sopp mooy loo xam ne boo ko defee am ci fayu yàlla, waaye boo ko deful it doo ci am bàkkaar. ba ci njëkk mooy nga jàppee ci place bu laab. jàppee ci place bu laab dañ koo sopp. am na yenn téere yi wax sax daan ne di jàppee ci place bu am sobe kooku baaxul, day gàttal fan. bu ko ñaareel mooy jublu xibla. booy jàpp nga jublu penku bu mënee nekk moo gën. bi ko ñetteel mooy wax bismillah avant ngay commencer, waaye nag day fekk nekk ko ci place bu sobeewu. bu fekkee da nga nekk ci biir toilette doo wax bismillah. bismillah kenn du ko wax, tur yàlla kenn du ko tudd ci toilette wala place bu am sobe. bi ko ñeenteel mooy nga néewal ndox mi, néewal goo xam ne du am limite. waaw maanaam nga bañ a yàq ndox mi, nga def lu yem loo xam ne say cër dana set. comme ni ko téere yi waxee maa ihkaamil xasli. waaw wa qillatul maa ihkaamil xasli. nga néewal ndox mi ànd ak xereñ ak raxas bi, kooku dañ koo sopp. niki noonu tamit nga tegee ndab li, bu fekkee lu ubbeeku la. bu fekkee da ngay tànqee sa loxo di jàpp, ndab lu ubbeeku la, maanaam lu sata la, jàppee woo tamit ci robinet, waaye ndab lu mel nu li ñu wax ngay jàppee, su boobaa kon na la féete sa wàllu ndeyjoor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la doon def. te loolu tamit mooy gën a jàppandi ci yow, mooy gën a jàppandal. bi ko juróom-benneel mooy nga jiital ndeyjoor yi teg ci càmmoñ. nga njëkk a def ndeyjoor teg ci càmmoñ. booy raxas sa ñaari loxo nga njëkk a raxas ndeyjoor, loxo ndeyjoor bi soog a teg loxo càmmoñ bi. tànk nga njëkkee ndeyjoor teg ci càmmoñ. ak sa ci yi nga xam ne am na ndeyjoor ak càmmoñ, kooku dañ ko sopp. maanaam ngay jiital ndeyjoor teg ci càmmoñ dañ ko sopp, ndax dañ ne seytaane moom càmmoñ, léppam ci càmmoñ la. moo tax jullit léppam ci ndeyjoor la. droite, ñoom partie droite lañ far, ñoom waa jullit yi faruñu partie gauche. bu ko juróom-ñaareel mooy nga commencé ci booy masaa bopp, nga commencé fa karaw wopp yi commencé saxee, nga commencé foofu dañ koo sopp. boo commencé woon feneen te masaa gi matal tamit baax na. niki noonu tamit hakaza. kon yooyu mooy yi ñu sopp ci njàpp. mu des kon raxasu ñaareel ak raxasu ñetteel. waaw maanaam sunna yi nga xam ne ñetti yoon nga koy raxas, ak farata yi nga xam ne ñetti yoon nga koy raxas. raxasu ñaareel ba ak ñetteel ba yépp kooku dañ koo sopp. boo raxasee benn, booy raxas ñaari loxo pour dugg ci njàpp mi, kooku benn raxas ba mooy sunna bi. booy gallaxndiku benn gallaxndiku ba mooy sunna bi.
booy sarax ndiku benn ba mooy sunna bi. booy raxas ñaari loxo ba ci ñaari booy raxas sa xar kanam benn ba mooy farata ba. booy raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari conc yi benn bi mooy farata ba. niki noonu tamit booy raxas ñaari tànk benn ba mooy farata ba. waaye ñaareel ba ak ñetteel ba ci yii ma tudd muy ci sunna yi ak ci farata yëpp loolu dañ koo sopp. boo yemoon ci benn bi tam wóor na la nga set na kooku baax na, waaye boo yokkee bu boobaa nag boo yokkee ñaar wala ñett dañ koo sopp. waaye bu fekkee nag benn ba setul am na fu tooyul ak yooyu noonu, su boobaa boo yokkee ñaareel mu soog a tooy ba léegi kon farata rek nga def. bu fekkee dem nga ba def ñett mu soog a tooy it su boobaa farata rek nga def wala sunna rek nga def, bu fekkee cër ba sunna la wala farata. bokk na ci tamit toftale sunna yi nga xam ne ñoo tegaloo nga tegalee ko noonu niñ ko waxee, kooku tamit ci ñu sopp la bokk. boo raxasee sa ñaari loxo ba ci ñaari tikku jare yi nga teg ci lan galaxndiku, nga teg ci lan saraxndiku. tegale sunna yi nga xam ne dafa ànd ak ay farata kooku tamit dañ koo sopp. waaw sunna yi ànd ak ay farata dañ koo sopp, ni ki masa bopp dem bi farata la waaye ñëw bi sunna la, nga def farata bi rek teg ci sunna bi dañ koo sopp. boo paree au lieu que nga teg ci farata raxas tànk, déedéet nga masaa ñaari nopp soog a raxas tànk, nga tegalee ko noonu kon dañ ko sopp. bokk na ci ñu sopp te foofu lay mooy avant dernière bi mooy soccu. soccu dañ koo sopp, moo xam soccu bu tooy la wala soccu bu wow. waaw bu dee ci ko woor nag sopp nañ mu jël soccu bu wow. bi ko fukkeel ak ñaar bi ci ñu sopp mooy ñaan nga ngay ñaan boo jàppee ba pare nga xool ci kaw daal ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. kooku nga tëjee ko, kooku dañ ko sopp. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag waxoon na ne képp koo xam ne jàpp nga rafetal njàpp bi ba nga jàppee ba pare nga daal di wax lii daal ni maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, moom rek la ñuy jaamu te duñ ko booleeg leneen. maa ngi seede ne Muhammad jaamam la te yonentam la. nga daal ne yow yàlla ma boole ci ñi nga xam ne dañuy tuub seen bàkkaar, yàlla ma boole ci ñi nga xam ne tamit way laab lañ ci ay bàkkaar. nga wax loolu yonent bi nee na dinañ la ubbil mbooleem bunti aljanna yi juróom-ñaar, yow yaay seet bu la ci neex nga duggee keroog yawmal xiyaama. yàlla nañ ci yàlla boole. kon mooy ñaan googu ñu tëjee, moom la ñuy tëjee tamit suñu waxtaan tey di juróom-ñetteelu jotaay bi ci waxtaanu koor. ngeen ci doon ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamadul Mounir Niang. lu ci jub ci yàlla, lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaane la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.